القطب ذاك أبو الفيض الإلهي أبو العباس أبو العباس أبو العباس نبرا dem nañ place de l'Obélisque def nañ ko Ouakam ci mooy suñu troisième date ñu choisir Guédiawaye di ko defee et vraiment sans regret ak cette organisation bi ñu ko def moo tax ñu ne dañuy ñëw nuyu si la xam nga ne la kontaan nañu bu baax vraiment ba may occasion bu ñu mën a defee suñu activité fii vraiment indi leen tamit seen bopp. merci vraiment kontaan nañu. merci beaucoup. ñu ngi lay encouragé. ay porte de voix ñu ñaan di ko bëgg a egg yàlla eggale di wax ne lii tamit ngeen def rëy na ci ñun parce que Guédiawaye rëy na trop mais vous avez pas mal choisi parce que fii Guédiawaye bon fii mooy quartier rural waaw merci ça va bien dañoo ñëw fii di fi joxe si ndogu ñu ne nañ leen ñëw nuyu. moom chanteuse la ngeen ñaanal ko ci carrière am. waaye. merci beaucoup. merci beaucoup. ذاك أبو العباس الكبريت الأحمر والقطب المكتوم والبرسخ المختوم والهمام Amin. Am ngeen jaay fa yal na suñu tubaab fay bokk. Wala boo day cool. Dégg nga gaa ca jàmm ci yéen tam. andi beneen bële waaw xaaral ñu jël café yi ak kan nga ko Dakar TV waaw sëñ bi vraiment kontaan nañ trop macha allah woor ba ngoon ñu jox la nga ndogu indi kii bi indi café yi Ah ok c'est vrai c'est vrai. Ah ok loolu mooy yoon. yow yaay fondation Guédiawaye doomu Guédiawaye nga. dëgg la yow moom ñëpp a ngi ànd ak yow moo tax loo àndalu ne. waaw ñu ngi siy topp ak Mame Serap. yéen est-ce que lekk ngeen wala dog ngeen. meewa ngi nii. voilà di remercier Abiba bu baax ci invitation bi kontaan nañ trop sama xarit la di ñaan aussi mu dem ba kawe suñu njortu collaboration bi ba tey la door mais maa ngi ñaan muy def ay at yu bari ba ñu koy dégg fu ne ci àdduna bi c'était un plaisir franchement amalu ma lay remercier maa ngi nuyu ñëpp tamit. voilà donc ça fait plaisir parce que moom nit ku baax la sama mag la lu ma xewle day teew donc ma ne damay ñëw feefam fii Guédiawaye mu ne moom da ci dugal loxo mbam jeex tàkk suñu ndogu dañ ko indi moom it mu indi ñu ay ndogu yokk ko ci ñun donc vraiment ma lay remercier Joe Even ana xale Joe Even ñëw leen ngeen taxaw yéen a ngi nii macha allah gis ngeen leen ñoom tamit dañoo yàññ ànduru waa Abiba Musique ba dee donc je vous remercie les filles voilà yàlla nañ koy féete di ko fekkee ay at yu dul jeex incha allah merci beaucoup.